ngi leen di siyaar wax ñaanal leen jàmm yéen a ngi ci Guy Arts TV tey la mardi 15 octobre 2024 ñu ngi ci minuit ñëw ci xibaar yi ki nga xam ne mooy Djiby Diop finalement mujj nañ ko libéré ginnaaw ba mu nangoo versé somme toll ci 28 millions finalement mujj nañ ko bàyyi bu dem placé ko contrôle judiciaire maanaam dañ koy mayi gët di ko bàyyi xel ba tey ci affaire yi Djiby Diop am na ñeent nit ñoo xam ne arrêté nañ leen ci am na accident bu am ci fële ca Gorom 2 ñaari nit nag ñoo ci faatu am ku ci am ay gaañu yu métti sax benn tata ak benn jakarta ñoo tase kii di njiitu réewu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye war naa dem fële ca Matam fa kii ba am fa fële ba am fa nga xamante ne si nangu na dëkk yi baree bari moom nag war na faa dem entre le 18 ak le 19 octobre pour masaw ñi nga xamante ne si ñoom la fële fa nangu seeni dëkkuwaay ki nga xam ne mooy Père Lamine Ndiaye te bokkoon ci ñi doon leeral projet bi tey dafa def benn accident fële ca Diamniadio ci autoroute à péage bi ginnaaw loolu nag président de la république bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye seeti woon na ko defoon na fa visite fekk ko ca hôpital ba ñu koy ñaanal mu jug ak jàmm. ba tey ci wàllu xibaar kii di Thierno Alassane Sall mi ngi naan Sonko sénégalais yi nar ñoo patienté waat 25 ans maanaam ñaar fukki at ak juróom nee na nar nañ koo xaar moom Thierno Bocoum moo xam ne loolu kii di Ahmed Khalifa Niass nag mi ngi wax ne premier ministre Ousmane Sonko programme moom la sàcc waaw ki wax loolu mooy Ahmed Khalifa Niass ñu yemale fii xibaar yi di leen wax ne yéen a ngi ci Guy Arts TV ngeen abonné te partage